dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. yow miy julli ci yonent bi nag bala may jeexal ma jox la benn faayida benn njëriñ bu mag boo xam ne mu ngi ci buxyatu saalik mu ne inna min a'zami samaraat meññet bi gën a mag wa ajalu fawaid njëriñ li gën a bëri muktasabaat bi salaatu ala nabi mooy intibaa surati nga fexe ba jummi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fotoom ngaa ngi jàkkaarle moom fotool moom la bàyyee wax ne walaw sawaruni fil haqiqa neex naa dégg buñ ma foto woon dëggantaan duñ fa fekk kenn ku du yonent bi wax na dëgg yonent bi la jël di ko tasawur man sëñ Xaadim mos na maa woon lu mel noonu benn photo boo xam ne nee na mooy yonent bi te mu ngi ko jëlee ci Baay yooyu yëpp tasawur la rek da ngay def tasawur nga jël yonent bi ne man maa ngi waxuñ nga toog rek ñu taal télévision nga naa lu masala il faate li maa wax la ka da nga ci ne ba téeméeraat doo ubbeeku boo buggee ubbeeku bi nga toogee ba jàpp ba bare ba ngóob sa kurus dafay mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi sa kanam ca kaalaam gu jekk ca faasam ya ca nenqatan ya ca bët ya ubbeeku yu xool ya ca dar bu set ba nga jàkkaarleeg moom nag naan ko allahumma salli ala sayyidina muhammad nga xam ne dafay mujj photo boobu ñu ne ni ko borom téere bi waxee dafay mujj nekk intibaan sabitan dafay mel ni loo xam ne luñ photo la ci yow photo yonent bi moo tax léeg-léeg sax nit ki bu kum bugg rek bu yàggee da ngay gis mu niru kooku nit kum bugg te muy dëgg su di ci buggee ci yàlla bu yàggee rek mu niru kooku fokk moo am lu mu jël ci moom yonent bi nag boo koy jullee ci moom noonu da ngay dem ba nga xam ne yonent bi mooy doon yow yaay doon moom mu nekk fi nafsi intibaan sabitan mutaasilan mutashilan wa dhalika bil mudawama ala salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ixlaasil xasdi fekk na nga jubli ci jubluwaay bu set bëcc wa taxsilu surut sart ya nga matale ko wal adab teggin ya mu ñëw tadaburul maani ngay settante nga xam ne boo ne il faatee nga ne mooy hubbi li ma sabax il faatee li ma uxlaqa hubbi lañ tëjoon ñu tëj rek la ñu hubbi wal xaatimi li ma sabax bul dem ba ci xaatimi li ma sabax nga ne wal xaatimi li ma uxlaqa yaa ngi jaale maanaam parce que boo demee di settantal maanaay ci secret julli ci yonent bi la secret julli ci yonent bi nag ci ndigg bii ci la tënkoo du dara lu jëlal yonent ki ngay julli ci moom def ko ne mu ngi nii ma jàkkaarleeg moom sootal ko sa photo bopp sa colaayu bopp moo xam yëre yu weex nga koy solal moo xam kaala gi ni muy mel moo xam mbaxana mu weex nga ne yonent baa ngi nii sa sóora boobu nag bu demee ba intibaa ci yow ba sax ci sa dënn kooku noonu lim lay jox lenn la hatta yatamakkan hubbuhu min al batin da ngay mujj xam tamakkun baatini mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam da nga koy bugg dëggantaan mu nekk tamakkunan saadiqan xaalisan yasilu bayna nafsi zakir wa bayna nabi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafay jokk moo tax xam ne foo xam ne yu bàyyi mu ngi fay wax ne roohu muhammad ak roohu ahmad ak ahmad ñoom ñëpp dañoo dem ba duggante ñoom ñaar ba boo demee ba fekk leen foofu sax doo xamee kan moo ci ahmad mais ak muhammad ak ahmad seen roo dañoo duggante bil mahabba cofee rek la ko nit mën a defee wa yu'allafa baynahuma fi mahallil qurbi dañoo mujj jegee tàppoo wa sifa ak sell taalifan bi hasbi tamakkuni hubbi min an-nafs fal mar'u ma'a man ahaba wal hubbu cofeel yooji bu ittiba nit daan ku ko bugg da nga koy nirulu wal hubbu yooji bu ittiba lil mahbub ka nga bugg da nga koy nirulu wa ittiba yu asin bil wisal te nirulu day tax nga niru ka nga doon nirulu te day tax nga hegg ci ki nga doon nirulu te day tax nga jëriñu ci ki nga doon nirulu yal nañu yàlla xiir ñuy jëriñu ñuy nirulu sallallahu alayhi wa sallam di nirulu ñu baax ñi mbokki jullit yi mbokki auditeurs yi ñu ngi sant yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ni ma ko waxee woon di ñaan ci yàlla mu tëbb ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ci yàlla it mu tëbb leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox ñu meññeetu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te meññeetu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu bugg ko di ko nirulu ba far ko niru ci baatin te buñ ko niroo ci baatin rek pour ñu hegg ci moom dafay yomb ndax almaru daayiman mahaman aaba nit ku ne kam sopp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk jullit seen xarit seen soppe ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Mouhamad Jimlo moo doon waxtaan ak yéen
di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yal nañu yàlla tobb ci yonent bi tobb leen ci yonent